mbokk yi dal leen ak jàmm si xibaar météo yi leen ANACIM fas yéene faran fàccal lu ko dalee biig jot nañ leen xibaar ab ngelaw su takku si tefesu réew mi ànd ak ay taw jot nañ koo nemmeeku si yenn gox-goxaanu réew mi ngelaw si nag si fàttali rek ngelaw si mi ngi doon ngelaw su takku ngelaw si nga xamante ne nii 4 kilomètres la si waxtu ju ne ngelaw soosee nag tàmbali na àllarba ji weesu si guddi bu 11h jotee te dina wëy ba aljuma ëllëg ci aljuma bu 6h du matin jotee ngelaw soosee ñu fàttali leen dinañ ko nemmeeku si tefesu réew mi yëpp lu ko dalee Ziguinchor Dakar yéeg ba Ndar ñu ngi ñaaxal rek sunu mbokku nappkat yi ñu bàyyi xel si xibaar yu ni mel ngir aar seen i bopp ak seen i jumtukaay su loolu weesoo tamit ay taw jot nañ ko fee nemmeeku taw yooyu nag dina desandi si biir réew mi daanaka ñu ngi séntu lu ko dalee tey si guddi jëm ëllëg ci aljuma ji ay taw si diwaan yi nekk si penku réew mi waaye diwaan yi nekk si bët saalum si digg réew mi ak si sow réew mi ba léegi ñu ngi fay séntu ay taw lu ko dalee tey si guddi jëm ëllëg sa aljuma ji loolee nag dina wàññi tàngooru bés bi si biir réew mi bu ñu xoolee sax sunu naataalu satellite bi naataal ji mu ngi wan ay ndiir yu am solo yu ñuy nekk si diwaan yi nekk si sow réew mi di wàlliyaan si géej gi ndiir yooyu nag mun nañu indi léeg-léeg ay taw si diwaan yi nekk si sow réew mi waaye naataal ji mu ngi wan tam ay ndiir yu nekk si penku réew mi lu ko dalee tey si guddi jëm ëllëg si aljuma ñi ndiir yooyu tam mun nañu jur ay taw si diwaan yi nekk si penku réew mi wàcc ba si diwaan yi nekk si bët saalum réew mi ba tax na si wàllum prévision lu ko dalee tey si guddi jëm ëllëg sa fajar ñu ngi xaarandi ay taw si Bakel Tamba Kédougou taw yooyu itam dina wàlli yaan si ba Kolda Sédhiou Ziguinchor lu des si réew mi comme ni ngeen ko gisee ab asamaan su bëri ndiir lay doon waaye ndiir yi tamit mun na indi ay taw léeg-léeg si diwaan yi nekk si Kaolack Fatick Mbour Ndakaaru Thiès dem sax ba Diourbel ab tekkaaral daanaka mooy doon lu gën a fës lu ñuy xaarandi ca Ndar dem ba Podor tàngooru guddi si nag daanaka du ko tax a tàng loolee si diwaan yu bëri si biir réew mi lu ko waral taw yi ñu jotoon nemmeeku mooy wàññi bu baax tàngooru guddi si ba tax na 20 degré ak ñaar dinañ ko xaar si yenn gox-goxaan yu bëri yu mel ni Mbour Kaolack nañ ko xaarandi si Ziguinchor Sédhiou 20 degré ak ñett nañ ko xaarandi tam si yenn gox-goxaan yu bëri yu mel ni Diourbel Kaffrine nañ ko xaarandi ca Kolda ca Tamba dem sax ba Kédougou 20 degré ak ñeent tamit nañ ko xaarandi si Ndakaaru nañ ko xaarandi ca Fatick ca Louga ca Linguère dem sax ba ca Bakel 20 degré ak juróom nañ ko séntu ca Matam dem ba Ndar bu ñu ñëwee nag ca Podor foofu daanaka du ko tax a sedd loole daanaka tàngoor sax li ñuy gën a yëg ndax ñu ngi xaaral ni 20 degré ak juróom benn ëllëg ci aljuma ji nu ko naataal ji di wane taw ji nag dina desandi si diwaan yi nekk si bët saarum réew mi si digg réew mi li des si réew mi daanaka sa Ndakaaru Thiès ñëw ba Louga Diourbel foofee ab asamaan su bëri ndiir lañ fay xaarandi waaye bu ñu ñëwee si Ndar Podor Linguère dem Matam foofee jant ji dina tàmbaliwaat wane boppam daanaka jant ju fenk lañ fay xaarandi loolee nag dina indiwaat tàngoor gi si diwaan yooyu ba tax na 20 degré ak juróom ñett nañ ko séentu ca Podor 20 degré ak juróom benn nañ ko xaarandi ca Linguère dem Matam 20 degré ak juróom nañ ko séntu si yenn gox-goxaan yu mel ni Diourbel Fatick nañ ko séntu foofee ca Bakel waaye 20 degré ak ñeent tamit nañ ko séntu su gox-goxaan yu bëri yu mel ni Thiès Kaffrine bu ñu wàccee si diwaan yi nekk si bët saalum réew mi foofee du ko tax a tàng loole ndax température yi si bés bi dina jóge si 20 degré ak ñaar si yenn gox-goxaan yu mel ni Sédhiou Kolda dem ba 20 degré ak ñeent sa Ziguinchor daanaka ca Kédougou foofee du fa tàng ëllëg ndax ñu ngi fay xaarandi ni 20 degré ak juróom ñeent Ndakaaru moom 20 degré ak benn lañ fay xaarandi mbokki daal si tënk jàpp leen xibaar yi nga xamante ne nii mooy xibaaru géej gi daanaka mooy ngelaw su takku suñ leen yëgaloon biig ngelaw soosee nag dina wëy tàmbali na biig si àllarba ji bu 11h jotee si guddi te mi ngi wëy dina wëy ba ëllëg ci aljuma ji bu 6h jotee si fajar ngelaw soosee ñu fàttali leen daanaka dinañ ko nemmeeku ñu ngi koy nemmeeku sax laay wax si tefesu réew mi yëpp lu ko dalee Ziguinchor Ndakaaru dem ba Ndar ñu ñaaxar rek sunu mbokku nappkat yi ñu bàyyi xel ci xibaar yu ni mel ngir aar seeni bopp ak seeni jumtukaay su loolu weesoo taw yi dinañ wéyandi di ko nemmeeku si biir réew mi lu ko dalee penku réew mi bët saalum réew mi waaye taw ji sax dina desandi si diwaan yi nekk si soowu réew mi daanaka si bët gànnaar réew mi foofee rek la ñuy xaarandi ab tekkaaral mbokk yi lii moo gënoon fa si ay xibaar météo ñu ngi leen di jox dig daje ba ëllëg wasalaam